حمدا لمنزل دنا وداي ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا وداي ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفع به عن البلاء ثم على من حيث مس سامرت يبرأ بلا بد وفاز بالخلاء. kon noonu gis nañ ko jëfandikoo jëfe li nga xam ne sëñ bi moom la digle ci ñëpp war cee marché ci màggal gi nga xam ne moo dëgmal 18 safar kon nag bëgg léegi ñëpp képp koo xam ne kii rek noonu ngay déglu nu marché jëfee ndigalul sëñ bi te nga xam ne xam nañ tawat bi ak gravité tawat bi li ñu digle noonu ñëpp doon marché luñ ci mën a def ko ci bu ko defee yàlla mën na cee musal asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi fi daje maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen sant. kàddu yoo xam ne yii maa ngi ko bëgg a yëkkati ngir ndigal jóge ci sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma jóge ci sëñ Basiru yëpp nag daje ci sëñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo tax may sànni kàddu yi moo taxit ma ñeme ko bëgg gi moom def naa ko bu yàgg waaye ñeme gee wax nag bi sëñ bi waxee laa ko ñeme nu di sant yàlla mi nu ko defal bu baax kàddu yi nag li ko yokk mooy bis bu mag bi nga xam ne mu ngi ñëw di màggalu Tuuba te li nga xam ne moom la sëñ bi wax ñëpp dégg nañ ko li nga xam ne noonu moom la ci defit ñëpp gis nañ ko sëñ Muntaxa di koo xam ne lu mu digle njariñ la lu boroom xam-xam digle it bu ca àndee njariñ la sëñ bi dafa bëgg ñëpp màggal si waaye dafa bëgg kuy ñëw nag nga ànd ak yar ak teggin ak li nga xam ne noonu lañ ko bëggee nga defe ko noonu te koo xam ne lu mu la digal kat sa njariñ la lu mu digle war nga caa nekk te moo ne ak a yomb fab aw mor sa def ci sa kanam rek ak raxasu wax dëgg nit wut na lu wax ba tàyyi ci lu gën a jafe loolu kon nag ñun ñëpp nañ maase ci def ni ko sëñ bi bëggee rek te xam ne suñu njëriñ dong la sëñ bi dafa bëgg ku fi ñëw doo yóbbaale lor njëriñ yi nga yóbbu boo ñëwee bay dem te yóbbu njëriñ nag mooy def niñ ko diglee dañ ko doxalee noonu
loolu mu ngi jëm ci màggal gi. di leen wax ne itam ñi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si di dal si fii ci kër sëñ bi nga xam ne maa fi féete kër sëñ Muntaxa mi nga xam ne këram gii maa fi nekk ñuy dal si ci man nañ sàmmoonte bu baax ak li sëñ bi bëgg ba nga xam ne tànt yi ñu fi def sax niñ ci daan def bu njëkk di jalaw yi ak di xëccoo buñ ko def ren dama bëgg buntu tànt ba ku fay ñëw nga ànd ak dal ak tey ne tekk ak sa masque yi nga xam ne moom nga takk ba jàll bu teey ba ak si ban saafante noonu rek lañ ko bëggee te itam kenn ku nekk boo amee sa masque ba noppi nga am sa butéel bu ndaw boo xam ne dañ koy def sel bi def ko ci sa poche léeg-léeg boo toogee ab diir nga làmb sa poche pompe ci def ci sa loxo raayam moo ne looloo ko civilisé làmb sa poche walla nga làmb sa saak génne sa butéel def ci sa loxo raayal civilisé na de dafa civilisé lool sax ci mbooloo loolu nañ ko ci bàyyi xel ndax ndigal la lu bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa jaar ci mboolem koo xam ne mbooloo ngi ci sa ginnaaw moo tax mu tàmbalee ci auzu billahi mina sheytaani rajim ndax jàngoro ji daj na àdduna bu ñëpp maase woon di takki masque ak di sore bañ a daje te lépp ndigalul Sëriñ Muntaxa bañ koo yëkkatee moom moo leen ci njëkk jàppale kon nag nun itam nañ jàppale Sëriñ Muntaxa ci màggal gi nga xam ne moo gën a rëy ci màggal gi mooy sunu bis bi gën a rëy itam muy bisub Sëriñ Tuubaa bi di ñëw kuy ñëw rek na nga fàggu masque yu bari maag sama bokk yooyu daal noo ngi digal sunu njaboot rawatina jëwriñ yi mag yi képp koo xam ne may sa wasila noo ngi lay digal booy ñëw na nga sàmmonte ak ndigal yi Sëriñ Muntaxa yi jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen bokk jullit yi yéen bokk taalibe yi njabootu Sëriñ Tuubaa njabootu Maam Cheikh Ibra Fall Sëriñ Muntaxa li mu digle mooy dafa bëgg màggal Sëriñ Tuubaa gii ni ñëw nu waajal ko bu ñu màggal si àll na fas yéene ñëw te indaale li ñuy wax masque yi ak saabu yi ak sel yi sàmmonte moom baax ku ñëw na ko indaale ñu ñëw noonu ci fekk sëñ baa ngi koy digal nag fu jullit ne mbaa murid ne fa mbaa soppe ne fa bu yaakaar Sëriñ Tuubaa te war ñu ci magal gi lii mu yónnee nag ci kër Cheikh Ibra Fall day bañ ndax faaw mu daj ñëpp kilifa yoon wi ñëpp dinañ def ni Serigne Cheikh Jëmb Fall mi def ndax Serigne Touba da koo def lu ko kon ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb jaar ci jëwriñam ji muy joxe baatum ndigal boobu yi nga xam ni jëwriñam joojee di kàddoom di léppam di Cheikh Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdou Khadir wax na ko ba ñëpp dégg ko mu leer nañ mu def nag ñu gis dollil ñu ca nag mu bëgg kuy ñëw ci bisu Serigne Touba bi na ko ñëpp waajal kenn ku nekk melokaan woowu nga xam ni lislaam nangu na ko de ñooñ lislaam nangul nan ko mooy lislaam nangu na bu jàngoro dajee am réew na ñëpp maase ci di ko fagaru yéen bokki juddit yi yéen bokki dëkkandoo yi rawatina ñu aju ci sëñ Ibra Faty lii ngeen xam ngeen ko muy wopp ji li nga xam ne sëriñ bi digle na ko ci muy sëñ Muntaxa nu def ko ñu bëgg nag noonu mu ko defee te santaane ko ni képp ko aju ci sëñ Ibra Faty
wala nga aju ci Daaru Muuti na nga sax ci loolu na ngeen yor masque yi na ngeen di raxasoo sel bi na ngeen di wattandikonte te loolu lépp njariñul sunu njariñul taalibe yi te it gis ngeen bi mu nu ko daataan digal da koo jëfe moom ci boppam nit nag boo gisee mu digal la jëfe ko na nga xam ne sa njariñul bopp su fekkee dañu koo digal te bañ koo jëfe waaw kay bu ko regee nga ne njariñ ma nga ca waaye amu ci benn njariñ suñu njariñ rek la bëgg. kon sëriñ baa ngi jotali kàddu yooyu. takk maska raxasu ci saabu ba set wicc yor ndox moomu ñuy wax selba moom daal li ñu bëgg a wax xam ngeen ko. waaw daal li ñu bëgg a wax xam ngeen ko mooy lii rek. waaw li mu ci julli wax mooy kii. li sëñ bi jund. lépp mokkal nañ ko bi ñu ko laataa wax. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mboolem ñi dëkke Tuuba ak ci biir réew mi fu ñu fi mën a nekk maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha moom Serigne Massamba mu deen xamal ne ndigal loolu sëriñ bi joxe ci màggal gi dafa bëgg kenn ku nekk ci yéen mu respecté ko jàpp ko nam ko war a jàppe fonk ko mu ko fonkee ba noppi mu di ko jëfandikoo muy jëfandikoo ndigal loolu ndigal la mooy distance yi ñu di ko soreel di ko wattandi kemtalaay luñ ca man ba bisu màggal gee tam ñu di ko bàyyi xel bu baax di takk masque yi képp koo xam ne njaboot sëriñ Massamba Mbàkke nga ak foo mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew booy ñëw na ngeen fexe ba dajale masque yooyu yénnee si ko moom mu joxal leen ko sëñ Muntaxa te yow it booy ñëw nga jëfandikoo ko te koo am ci xarit mbaa ci mbokk mooy àndal nga jox ko mu jëfandikoo ko ndax loolu mooy ndigalu sëriñ bi te loolu mooy li am solo fa tabaarakallaahu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu bokki taalibe yi yëpp taalibe murid yëpp di nuyu jullit yëpp man Serigne Sidi Diène moom Serigne Naar Diène taalibe Serigne Naar Diène. Serigne Mountakha dafa joxe ndigal képp ku di taalibe tey màggal si na nga takk masque te fonk ko kon bépp taalibe bu màggal si na nga wut masque nga takk ko kër kilifa yi kilifa gune saabu laa ko tàmbalee na nga fa te barigo bu ànd ak robinet ak saabu taalibe bu dikk bu ne bala ngaa siyaare si sëriñ na nga raxasu ba set foo dalaat na nga raxasuwaat ak saabu rawatina nag sëriñ bi joxe ndigalul nañu ko def ngir sàmmonteeg suñu wér-gu-yaram hamdan li munsili dana wa daayi wa munzili shifaa'i wa dawaayi hamdan li munsili